mbokk yi ba tey ci xam-xam bi ñuy maye seen jotaay jariñu ak jariña ci seen mbokkum taalibe sëñ Abdou Khadir Ndiaye borom Aliwa ji fii ci Touba Darul Abrar mbokk yi nga xam ne dañoo amee tension ndax tension baaxul xaw na tas dëkk bi te ray na lu bëree bëri ndax léegi-léegi fu mu fekk nit ki sax bu deful ndànk bakkanam mën na faayam donte am na ñoo xam ne mi ngi leen di dal ñu fexe ba sauver leen ñu génnaat waaye am na ñu cay jaare moom tension moomu nag laa ñëw tey pour noppal ci mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu maa ngi sàkku vidéo bi képp koo xam ne jot nga ci bu fekkee jël nga ko nga partagel ma ko ba ku ne jot ci lépp loo jugati di ko wut ci yàlla dogu naa fii ma toog ci barke alquran loolu yàlla na la ko yàlla fajal sa buntu ñàkk yàlla na tëju tey say bunti wërsëg ubbi ko tey yow mi nga xam ne jot nga vidéo bi jël ko tasaareel ma dogu naa ko ci alquran ndax ñëpp dañoo war a jariñ yow mi tension sonal benn ñaar ñett rek nga daanu tension jëlal lii wutal gerte kemb boo ci amee kaasu wit baax na gerte kemb bu xonq bi laa wax nag boo ci amee kaasu wit baax na nga wut kopp wala kaasu ndekkikaay yu mag yi nga duy ko ba mu fees ak ndox nga jël gerte kemb gu sotti ci nga bàyyi ko ci lu néew néew lu mat 10 minutes bu gerte gi yëbbee ndox bu xonq boobu yow mi nga xam ne danga amee tension jël ko nga naan sa tension fa lay yem même ki daanu tension boo ko joxee fi sensé day jóg dem yoonam jërul muy dem hôpital sax ndax am na mbokk yoo xam ne léegi-léegi fi ñuy nekk hôpital du fa jege bu nit daanu tension bala ngay yegg fa nga jëm boo deful ndànk suñ borom jëfandikoo coobare kon jël leen loolu même mën na ko faj sax nag bu ko nit ki jëlee topp ko traitement 7 jours day faj tension ci moom ci nu mu gën a gaawee ñoo ko def àddiyee ku tedd